mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu dellusiwaat ak yéen ci seen naafile bis bi ñu toll ci guddi juróomeel ga ku ca julli ñeenti rakka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha ak alam nasra ak ixlaas ñetti yoon mu bàmmuwaat ko ku ci jàng Fatiha benn yoon alam nasra benn yoon ixlaas ñetti yoon suñu borom des na ko jéggal ay bakkaaram ak it des na ko booleel ay malaayika ñuy far ay bakkaaram te it des na mel ni ku aj junni yoon umra junni yoon kon loolu moo nekkoon seen naafila bis bi muy guddi juróomeel ga ku ci julli ñeent rakka bu ci nekk mu jàng ca Fatiha benn yoon alam nasra benn yoon ak ixlaas ñetti yoon suñu borom des na ko booleeg ay malaayika ñu koy faral ay bakkaaram te it dana mel ni ku aji yoon junni yoon umra junni yoon kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax beneen yoon incha allahu taala li